rasulillahi wa alihi wa sahbi ajmain. mbokk yi ñu ngi del si wàcc seen émission bi ñu tudde al anis fi ayaami ramadan. ñu ngi woon ci tombub tudde doom, tur yi nga xam ne mooy yi baax ñu war koo tudde doom, ak tur yi nga xamante ne lislaam daf koy tere, ak tur yi nga xamante ne dañ koo sib. bokk na ci tur yi nga xam ne tur yu ñaaw la, parce que soo ko tuddee doom dafay jeexintal ci moom, waaye mën naa indi ci moom sax ak doyadi, mën naa dem ba sax tax nit ñi di ko toppe, di ko ñaawale, wala sax di ko ayibale, te fekk na booba maanaam defu ci dara. waaye bokk na ci tur yooyu nga xam ne tur yi aada la, yoo xam ne yu araama tudde doom la, mooy tur yi nga xam ne tur yi gaaflu la, lu mel ni sagar, kenn bëggul ak yu demee noona. yooyu yépp tur yi gaaflu la, ndax ñaare ko yaradal moo koy tuddee doom, ndax dañuy jàpp ni soo ko tuddee daanu du faatu. yooyu ay tur la yoo xam ni tur yu ñaaw la. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku musaana tuddee tur woo xam ne dafay gaañ bakkanu doomu aadama, lu mel ni xarbu, murra, kalbu, xayya, xam nga ni yooyu yëpp ay tur la yoo xam ne dañ ko daan tuddee, mais yonent bi da ko daan changé. xarbu mooy xeex, murra wax nañ ko mooy lu wex, kalbu xam ngeen kalbu mooy ab dawkat, xayya jaan lay tekki ak yu nuroo noonu. ku ko musaana indi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ñëwee def na ni soppi ko. Abdullah ibn Umar nee na anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam xayyara isma Asiya. am na ko musa ñëw ci moom di jigéen, mu ne ko noo tudd, mu ne ko Asiya mooy kat bi. mu ne ko laa bal anti jamila, yow yaay ko taaru ki. Asiya turu la boo xam ni turu doy waar la. Asiya jël nañ ci Muti' radiyallahu anhu mu ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yawmu fatxi Makka mu ne laa yuqtalu qurashiyun sabra ba'da al-yawm ila yawm al-qiyamati falam yudrik al-islaama ahadun min usaati qurayshin gayru muti'in kaana ismuhu al-aas fa samaahu an-nabi sallallahu alayhi wa sallam muti'an. ci xaswatu fatxi Makka, ubbig Makka, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi mu defalee jullit ñi dalal leen ni am na ci kook nag dugg na ci sunu biir, moom day aas la tuddoon, waaye man tudde naa ko Muti'. aas yi mooy kuy moy rek, waaye man maa ko tudde Muti', maanaam maa ko tudde kuy topp yàlla. kon tur yooyu tamit yu jara mooy tundiku la, mooy tur yoo xam ne dafay laal bakkanu doomu aadama bi, te mën naa tax sax ëllëg ñu di ko ayibale. bokk na ci tur yooyu tamit, yooyu nga xam ne mooy tur yi ñuy bañ ko koy tudde doom, wax nañ ko mooy tur yi nga xam ni fiihi tashaa'um, mooy boo xamante ni gaaflu da cee am, maanaam gaaflu da cee am, lu mel ni musiba, yooyu tur kenn du ko tudde sa doom, wala shihaab, sawara, yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku musaana ñëw yor tur woowu daf koy changé. yonent yaa Aïcha radiyallahu anha nee na yonent bi mos naa toog rek ñu ni waaje de mooy shihaab, jumu sawara muy tàkk, mu ne déedéet, bal anta Hicham, yow yaay Hicham. jële nañ ci Layla, soxna Bachir la, nee na mos nañoo nettali jële ci Basir ibn al-Xasaasiya, nee na turam moo doon Zaxm la tuddoon, mooy ak raj-raj loo. yonent bi ne ko déedéet, anta Bachir, yow Bachir nga mooy aji bégloo. kon tur yooyu yonent bi daan soppi ci la bokk, te mooy tur woo xam ni ak gaaflu da ciy am, tur woo xam ni day gaañ bakken. waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it daana moytundikuloo it tur woo xam ni tur wu yaakaar lu la nga di ko tudde nit, wala tur woo xam ni turu fa'le la, maanaam gaat nga lu rafet la, ñu di ko tudde nit. lam cey bañ nag du tur wi la bañ, waaye lam cey bañ mooy tazkiya bi ci nekk, yëkkati sa bopp ak rëyal sa bopp gi ci nekk, waaye tam daa mën a jur gaaf. maanaam baraka, nit ki tudd baraka, lu barkeel, man ngaa ne waaw ana baraka, waaye ñu ne baraka da néewu fi, loolu la yonent bi di bañ. moo tax Muhammad ibn Amr ibn Ata nee na bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugg na ci
Zeynab bint Abi Salama nee na mu laaj ko turu mbokkam mu jigéen moomee mu ne ko Barra la tudd mooy ku baax ki amul benn ayib mu ni waaye dañoo soppi tur wi daal di koy tuddee bal moo ko wax ni ko soppil tur wi Barra moom mooy ku baax ki amul benn ayib ndax al birru ismun jaamiu li kulli xayr ci turu yàlla yi da cee bokk barr inna kunna nad'uuhu min qablu innahu huwa al barru rahim mu ne ko nu ma koy tudde mu ne ko yonent bi mu takkee Zeynab bintu Jahsh Zeynab bintu Jahshin yonent bi mu ko takkee na mu tuddoon mooy Barra la tuddoon yonent bi daal di koy tuddee Zeynab Umm Salama mbokkam moom mi nga xam ne dafa tuddoon Barra mu ni ko tuddee ko na nga xamante ni noonu la yonent bi tuddee woon Zeynab te mooy Barra mu teg ca mu ni falaa tuzakku anfusakum fa inna allahu a'lamu bil barrati min kun wal fajira sammiha Zeynab bàyyi leen seen bopp yi gën di ajal yàlla moo xam ku baax ku mucc ak koo xam ni ku mel neneen la waaye tudde ko Zeynab mu daal di koy tuddee Zeynab jëlee ni ci Jaabir ibn Abdillah mu ni yonent bi nee na ko in istu nahaytu ummati insha allahu an yusammi ahaduhum baraka wa nafian wa aflah wa rafi neen fa qubida nabi sallallahu alayhi wasallam yonent bi ci mujjantal dundam ci feebar boobu mu ni day su ma jógee ci sama feebar bii képp ku tudd baraka dinaa ko soppi ndax baraka mooy ko barkeel nga ñëw ni ana baraka ana barkeel ñu ne barkeel néew fi loolu lay bañ wala naafi ku am njëriñ waaw ana naafi ñu ne waa naafi amu fi aflax ku texe nee na loolu la ciy bañ moo tax ñu jële ci beneen tariqa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere kuy tuddee boppam Yaala ak Yasaar ak yu demee noonu Ibnu An-Nawawi rahimahullah nee na nag tere gii du terek araamal waaye terek sibla ndax li ci nekk rek te mooy nit ki ñu woo ko maanaam ñu ni tur woowu nekku fa ana barkeel ñu ne barkeel néew fi moo tax ñu jële ci xadiisu Rabaax al-Mushaar ilayhi ashaara ilayhi al muallif jëlele ko ci Umar ibn al-Khattab radiyallahu an mu ne lamma i'tazala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam nisaa'ahu fa idha ana bi Rabaahin ghulaami rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa naadaytu ya Rabaah ista'dhin lii ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy lan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon tere tur yoo xam ne dafay am yëkkati bopp ak tazkiya imaamu Nawawi nee na loolu laysa nahya tahrimin innama huwa nahyu tanzih du terek araamal waaye terek sibla ñu ne ko luy wane loolu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na surga bu tudd Rabaax te teewul maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko ak tur woowe ndax yonent bi lim ci bañ rek mooy nga tudde sa bopp tur yooyu mubaarak muflix xayr suruur ni'ma ñuy laajte ni addiwa ngi fi ndax suruur a ngi fi ndax mbégtee ngi ci yéen ñu ne am mbégte néew fi loolu lay bañ a indakum ni'ma ñu ni laa fa tasma'izzu al qulub min dhalik xol yi ñu loolu di ñaaw naa dégg moom jàmm néew fi waaw ana jàmm moom ñu jàmm de néew fi tey waaw jàmm fi la yendoo ñu tey de jàmm yendu fi gis nga lim lay indilaat te fekk na aw tur rek ko indi te maanaam ihdar lisaanaka an yaqula fa tubtala inna al balaa muwakkalun bil mantiq kon islaam li tax mu teg principe yooyu ci tuddee xale bi tur bu rafet
waaye soril ko mboolem tur woo xam ne wu ñu araama la tudde la wala wu ñu siba tuddee loolu dafay préparer xale bi, dafay psychologiquement daf koy préparer boo xamante ni mën na laa dimbali lool ci am njàngam waaye mën na laa dimbali lool tamit ci ab yaram. kon mbokk yi tey foofu la ñuy yem ba dellusiwaat. hada wa sallallahu wa sallam ala rasulillah wa alihi wa sahbi ajmain wa rabbuna allahu taala a'lamu wa nisbatul ilmi ilayhi aslam.